gis nga à chaque chose malheur et bonheur quoi gis nga yàlla buy defar demee na koy yàq gis nga may xoolee Ndeye Khady Ndiaye nii muy génn quoi big up à cette dame quoi parce qu'elle a tellement souffert tu vois de par ces événements gis nga ma xool affaire Sweet Beauté bi damay sant yàlla bu baax ndax yàlla buy defar demee na koy yàq quoi gis nga bu ñu bàyyi woon ba Ousmane Sonko ñëw tey jii yàlla bàyyi ko muy def ay campagne di kii ba pare ne boo reposer candidature exemple ñu ne sélectionné ko ab présidentielle rek affaire Sweet Beauté bi génn carrière politique am day yàqu mais yàlla da ko teel a ñëw génn affaire boobu noonu naka lii bokkul sa yoon yàlla da ko teel a wan ne que lii bokkul sa yoon yow ku war a defar ëllëg nga yow Sénégal da laa soxla moo tax mu teel a génn affaire boobu noonu gars yi consommé ko gérer crise boobu noonu après génn ci mën a déroulé moo tax yàlla du nit barke rasulaay si tàng bi doo comprendre mais après boo dee parce que yàlla lii la ma doon fànkal kon ndakate tu vois day mel ne ngay ànd ak ñu bon di nekk ak ñoom ñu jaraloon ne bés yàlla wala seen vrai visage wala yàlla teel la ko wan nga ñii kat paroon naa pour dee pour ñoom mais xoolal lii ak lii nii nga nekk ak benn jigéen boo xam te jigéen ju bon la mu jékki-jékki ngeen bàyyinte ngay misère du yuuxu après nga dem dajeeg beneen jigéen bu baax xam ne kat man yàlla lii la may namaloon moo tax mu xañ ma lii donc man damay sant ci loolu bu baax quoi tu vois mais début loolu métti nga non waru fa dem affaire yooyu noonu quoi ndekete boobu yàlla mi ngi ñuy préparé parce que bu mu jógee ci loolu noonu ci la après xam moom fu mu war a taxawee quoi yàlla rek a fi ne allahu akbar